bokk yi gënaaw bu ñu santé suñu borom julli ci yëneentam ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam no ngi bal haq ñepp tay balu haq ñepp yalla nañu yalla boole jéggal tomb biñ fasiyene fatelenté dañ koy teunk ci luy nirok laaj bu am mbokk laaj ci ne ndax nit sañna sukkandiku ci nit tek ne ki nga xamne kenn ñi mako tudd subhanahu wa ta'ala yalla ñu yalla mussel ci bobu pass pass ñu xamne lu way sukkandiku wala nga wëru ci mom té du yalla musiba dikra bokk yi ko xamne dafa fop mbiram yépp wër ko ci nit ñi rek baye len bopam ni stuti nit ñi mom da nañu sonn wala mom mu sonn waye ku ne bari na alal ca alal jël wëru sukkandiku ca dadu ba du wax ak kenn bala aajuma faju faaw mu wax ak kenn alal jëlé tambalé ñak ñariñ bu mbuguta wax kenn kudul alal ja kessé waye ku ne ab xam xamam kessé le fab tek bu gënë di dox bala sonu dana gis lu bari lu mu xamul lu mu doon ki ma jikko wax mi borom alal ji dana romb lu bari lo xamne momu ko te xamul ko ko momi tam waye ko xamne ci xel kessé li weyit loxom dana yag dem ci gimñam tepp tepp du ko ci yob jital xel top ca kessé dana dugg fu ndir meuna genn motax ku sukkandiku na sukkandiku ci yalla mi nga xamne yow bo demé ba yokkatit mom du ma sa yokkam waye ku dem bala amone di wagniku yalla du ca ma sa bokk ku dem ba xam xamam reeral ko mu dugg fo xamne xamut fuma yit lolou yalla du ca ma sa bokk mukk am na ñuy wax ba ñak pexé na yalla fi nek wax nañ deug fofu la nit wara nek bala pexé ñak sukkandiku ci yalla nak moy woluko lumuy wut bëgg ca jot mu gëm na yalla moy joxe lum bëgg tagolit mu gëm na yalla moy mëna tagalé nit ak la koy top te bëggul mu top ko waye jambi muy nit ki warna am pass pass bu deugër ci ne yalla ku jarignu yalla la waye lu dal nitit nit ñi sax ñokoy jëk nangu suñu sété sét pexé amuñu pexé ñu né nañ ko bayé ak yalla li yalla ci dess yalla desu ci yalla du jël aw dess do ko yakalit dang koy bayé ak lepp motax ñu jigeel julit bi mu fap mbiram yépp wër ko ci suñu borom ak lu mu mëna doon ndax kat lolu ndigalul suñu borom la ci julit bi di am mom la ci am mo neewon wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila wëru leen ci yalla wakilu leen ci yalla ndax yalla doyna wëru way doyna sekk kuko am jëru nga diko bolé ak leneen waye neena wonit rien da koy xawa japp buñ bëggé sukkandiku ci waxe ki wala waxe ka wala li wala la bokk yi bo ci sukkandiku ba koko dem bayyi la fi nak faatu motax mo ne won de len wakilu di wëru ci ki nga xamne mo fi ne ba fawut du fi jëgé mukk wa tawakkal ala al hayy alladhi la yamut mo ne wëru ci suñu borom day ci sart yi tax nit tuddu ab julit ci la bokk wa ala allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin bala ngeen doon ay julit deug deug wala ngeen bëgg ko doon da ngeen di wéru ci yalla yam ca waye bokku na ci yi ab julit wara dabu ji ci wéru ci yalla
day tax yalla bëgg ko inna allaha yuhibbul mutawakkilin té bokk yi nak da ngay dégg kuy tek kuy firi la ilaha illallah nan amul ben bour buñu wara jaamu bour du ko ñi jaamu la ilaha illallah moy jenn yalla diñu wara jaamu lay tek wolof day wax nak bëgg bour bëgg la moko gën lepp luy tax yalla bëgg jaam bi jar nako lu mëna doon ak ndëgg lu mëna doon jar na wutiko waye bokku na ci yit li tax nit ki tuddu muslim ak mu'min ñaar yépp moy mu fab ay mbiram wër ko ci suñu borom subhanahu wa ta'ala mom la sayyidina musa don wax ak nit la ñaan len in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin yunus bi sallallahu alayhi wasallam ne su ngeen fabon sen mbir yépp wër ko ci yalla li ngeen di xëc bëgg mu ñew ak li ngeen di jañ bëgg mu dem lepp bu ngeen ko bayiwon ci loxo suñu borom rek leppay bax xana gis len picci ndaw yi di dem bi bu set man nañu ndekki agn rer nan ba mandi te den ciñ ko fenn waye kuñ ko baye yalla dañuy xey akup xif bu metti den ciñu dara sen kenn den ciu dara ñu joge sen kër dem yaakar yalla rek baye ko sen bop bu ñuy ñew dañ nan goon ñom ki sen bop bay leer sax seeni dom di len xol ñuy lek law annakum tatawakkaluna ala allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu thayr waye worom xam xam yi seen xam xam woor ñu boole won ko ak wëru ci yalla dem nañ ba xamne wëru ci yalla mo meuna mussel nit ci lu meuna doon mo xam kula tek gannaay ngeen so defu nangam ray la so defu nangam jeul li nga am bayiko ko yalla rek ndax buñu demé ci alquran dañ ci fek wama lana alla natawakkala ala allah wa qad hadana subulana wa la nasbiranna ala ma adaytumuna wa ala allah falyatawakkal almutawakkilun manam ñun ñi nga xamne xass nañu gëm yalla ba nopi lu tey ñu fab suñu mbir wër ko ci yalla mi nga xamne war nañu aw yoon te duñu wañiku ci bir lolu nak dox gogu ñuy dox jëm ci fiñu yalla joxañ ci lañu fess yene muñe lepp luñ ñu mëna timale naan tay ngeen de ak bu ngeen ko defu de ak bu ngeen ko defé de da ne xana xamulen ne yalla doyna wëru way bako sahaba ay ab yonent waxé ñaleen doon bundu xataal musibe mu ñuy seddelé seddileen ca ñepp di leen doxañ ay babu lañ jang wama lana alla natawakkala ala allah mo ñun tay ñu wëru ci yalla ak lu tay ñu wëru ci yalla wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma adaytumuna lu ngeen ñu mëna tek ci ay ciono danañ ko muñ la ko waral moy dañ ko dañu wëru ci ki nga xamne ko wëru ci mom do daal la ko jitu la ko top wa qala alladhina kafaru li rusulihim la nukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina su ngeen bayiwut li ngeen di wax nan ñi yalla yu du jeex fatankhal ngeen danañu len genné fi yobul len fenen waye la tax senum xel dal fa awha ilayhim rabbuhum yalla daf leena yune ndaw musal ko ci sen nopp yeen ñep ne len la nuhlikanna adh-dhalimin wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim muñ len wëru gi ngeen wëru ci yalla bu mu dañ bu len tegg ben tank ben sabre ndax ñi ngeen ko sekkal man nañu bari taxé man na leena singli man nañu fexé ba ñepp di leen joxañ wayé légui té ñu jëgé fi ñeneen nekk fi wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihi zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi bokk yi yalla ñu yalla dimbalé ba suñu mbir ñu fab ko wéri ko ci yalla rek
ndax kat buñ démé ci alcorane dañ ci fekk na du waxe kassa rek sayyidina Moussa musiwmi alayhi salam Moussa awtiram limna ci alcorane lu bari la waye la ci gëna fess muy joxagn bo xamné ku baye yalla ak sa bop sa lepp lijeentiku bako way juroom bu jigen amé da fekk ñu né bu fi kenn juddoti tay goor at mi ak at ma ca top ak adé ca top lu ko waral moy dañuy bañ bur bi foliku te goor lañu yaakaar na makoy folli nenañ nit ñi jigen ñi bu fi kenn ëmbati ab diir ba yaak ñoy dañu ëmb sax waye bu fi kenn goor di leen jur ay jigen rek kasse bokuy suñ jurut goor nu jigen di amé yalla dogal ci dogalem be katanam sayyidina Moussa gané aduna don goor way juram jaxla ci lol num koy def ba ci yalla namé mbiram da wëru ci yalla rek wa awhayna ila ummi Moussa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam ولا تخافي ولا تحزني إن رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين دفكو دفركو بانغا خامن دو نور تي ندخمي رك دو لاب سانيكو تي ندخمي مو دفكو تي باني بو جيك تك تي ندخمي رك تيمبلكو مو دام باييكو اك يالا خانا لولا غنا جافي جور ليغي دوغ ليغي نون لا سانني تي ندخمي يالا رك ماتو وول فالتقطه آل فرعون موي دوخ با اكسي سي بونتو بالا فرعون فامي فيخلو تاكوسان مون سيت لين للي لومو ني خول نكو اب خاليلا مون خاليب لات غورلام جيغن ني نكو غورلا دي مون كون دي اي امنا ليوتال لنكو كارغ سيني بوروم غي سخنام نكو اپنا ديف اي اتاغي ني امو دوم او مكو تين ماجي فوفا نك سخنو سو ديغل borom keur bu deegal soxnam amna fa jarign waye borom keur ba da doon ku gem yalla borom keuram gem doon ku wedd yalla fa wala ko soxna sa gene soxna so xamne dañ nan borom keuram da ko deegal fa wa amna fa jarign bam ko tino tiyane kon baxna waye nga ci def ndank ndax gone ci woluuma waxna deug ganaw amuñu ay wéne ñu ko nampalé soxnam amuko té moy yaayam num koy def dañu wuti ko nampal jigen diñ ko jox mu bañ xalé bu jigen ne xamna fa ben jéek dal bo xamné du mak lool dañ ko sét ba xam ñu séti ko jox ko ko da jëk bañ buñ ay yoon ci xarñu suñu borom baye suñu bop ak yalla rek mo wor فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون كون بو لولو لو نفان لا تي القران سيدنا موسى مسيومي رك فمو جك فرعون وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين موي بام ديمي با تول نام ورا تول خينان يالا تي غاتال ني نان نكو ساكال بخي لو ني فاج نجا تي اي كيمتا فين تود سيدنا موسى فو بري تي القران كودم داغا فا فك اب اي قصه اب قصام اك دوندم كيب waye fim tambalé dal moy yalla dañé wayjuram yaakar yalla té wëru ci yalla sa aaju faju mu def ko aaju faju waye safanu wëru ci yalla nak yalla ñam ci yalla mussal nit tay dama dem ba dé mom ku wëru ci mom mucc waye koku la ci ibdar waxon day ñew seyb la hat néna won nit ñi buñ la bëggé yanu buñ la bëggé tak bañal ndax buñ la takké yanu la wayé bo mën amut pexé bañ yanu la
seppal say tank ne wacce len ma fe ba lañu tok ndax neena yenta ngi ni yo xamne dara mënu ca yag neena aw xel mënu ta yag ku la romb daw aw xel xamal na fam joge soriwut wala fam jëm soriwut ré mënu ta yag ken mënu ta rendo yendo ré joy ken mënu ta yendo joy waye ab yan mo ci ra néna bo fexé bañ yanula ngéné ciel ba sa lepp jog nis tout ñu tok buñu lay waccé duñ la waccé way dañ lay sanni té buñu la sanni ak dal muy daanu amna yenen yari dal yu sa mëna téggé muy damu ak dé suñ né ki ku baax la ngéné romb na fofu la jëm ci woon ñu né xana yow wali yu nga ko ngéné wessu nak koko né wessu nak mbolem yi ngi takal nit ku bax luñ ko ci wax mu ne wessu na fofu ba ci yonent ba ci malaika mu ne xana xamone malaika ñu mëna ñen ci yonent yi ak nit ñu ne ko xana kon ki nga xamne kene ñëmo ko tuddu mom nga kon yow kër ya fété kaw ñep ya ëpp loolu ñep mu daal di bëw ne ku ngeen di wax ñu ne ko badi'u samawati wal ard الذي يحيي ويميت هو الرزاق ذو القوة المتين مونا نيغ ماكاي جيند فاني كوي سانني مو داني نان ديو دوفنا لغي ديو دوفنا بانيو لاجي يونتي بي عن الروح يسالونك عن الروح قل الروح من امر ربي وما اوتيت من العلم الا قليلا بون لاجي روح فمي نيك سي نيت نو مل ne len kat ruh mom lima yalla xamalagun xamalaguma ci luma koy meuna xame waye ku dem ba ag ci lu ne man nako moy borom doole ji ñu ne ko ki ñi bañu tuddu ki ñi meutu tuddu bañu ko tuddu dañ ko ñi meutu tuddu la ko dendal ak mom mu ne kum doon nit ñe koy sanni ne ki dof na legi ndax liko waral moy ñom seenu deg muñtu deg lu mel non xel nangu doomi diw ak diw ba nafi nan di di koku mbag muñtu nak motax ki ag fofu bané nañu wéru ci man luma len wax da ngeen ko def yalla néna ré day jot ndax mi ngi né ci asman ak soufu suñu borom ci ba nopi do defé né kenn la lolu yom na misal ci seen biir neeg yi ngeen dëkk bari na ci neeg yo xane bo démé fekk fa jar goñ mu lënd fa defé né mo ci né té xamu ni ci neegum jambur la nek baram bi gëna ndaw ci man na ko rëdd kërëm nga tass ben yoon مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون موتاخ سيغ ماك بي بيند ني وأن من على سوى الله اعتمد على سوى الله اعتمد عنه تخلى وتوى يوم النكب كيب كو خامني امنا كومي ويرو امنا كومي سكنديكو ba diko taxa def wala mu diko taxa baye ko dur yalla koka nami muji def moy ka andon ak wa keureum mu manan len lu nek yor len kuñ ci xol ay beut sangane ba sama baye ba sa baye dik ñu and ak seen baye dox nak ba ci all bi ñu ne xeg ci gaynde ku ne noy def ku noy def ñu ne ko ku bax ki te nga yokku jego yi mune insha Allah bañ ko koy wax fekk jek na daw len di retul wax yaakar tass na yaakar tass neena ku sukkundi kuru yalla nak dang ko bayyi bis wala mo bala bis dina ñew nga ne ko yaw la mune du man mune la yaw la nga ne ko du man yalla rek fay nek motax mu joge mu joxe ndigal ne fa kun bi rabbika al mu'in dha isti'an wa in bi ghayri ista'anta la tu'a kon lu meuna don num meuna tollu ci bureyay ak yaatu way nu njaqare la meuna deme yow fabal yalla weru ci mom diko xol ci sa kanam sa yaakar du tass yalla nu yalla dafa dekk top te boru ñu ba faw ñi weru ci mom ta saxal ba faw
nimbalam ak yermane xewalam ak karangem ci ñun ak fu ab julit nek ak fu nit ma nek ci kaw suuf amin yaghfirullahu lana wa lakum wa lisairil muslimin.